Épaule contre épaule, mais plus que frères, on s'est négolé debout. Assalamu alaykum, Sénégal 220, ma ngi ñu di doon ziaré. Di leen jox seen wàcc way du ñuy ñëpp, jël bëccat Yàlla yàggal ñu fi yàggal leen fi yéen ñëpp. Ngir moom boo ko déggee, te xamoo lu mu na nga siy téye rek dafa am solo. Mais lu dégg rek riir. Nit balaa nga déglu dara da nga xam la ngay dégg di tar nari. Da nga xaar ba xam lan moo waral wax ji, lan moo waral lool. Xam nga dégg tër rek amul sens quoi. Da ngay déglu ba dégg li ngay xam ba xam li mu doon li mu doon. Mais dégg tër rek. Te li ngay wax moo si dara. Nit balaa ma wax dara day xam lu mu doon. Te kilifa kenn du ko saako ak ku mu si mën doon ñoom ñaar ñëpp kilifa kenn du ko saako ni da ngay ànd si dal. Laajte boo xam lu mu doon. Affaire bu nekk sa la ko bëtt nga si biir. Waaw ñoom ñoo ni gën a bokk. Leneen li si des nag maandu ci rek. Ñun loolu taalibi rek yarul. Loolu rek moo si am solo. Mais wax ci lu bokk moom. Di saako di yow di yaatu yarul dégg. Waaw amoo solo amoo sens. Épaule contre épaule, mais plus que frère, on s'est négolé.